خمسه مقرا يذكرني طلوع الشمس صحرا واذكره بكل غروب شمس ولا يتيسان خمسه دفع امريكا جامعين خمسه جيجين بني عرب نياري سين ادونا باية جامعين jigenu arab baye chambi ñu ko jëndé kenn tax goré rek mu ñoom ñaar la jikko gis baye chambi baye ak chambi jigenu arab du ko jëndé kenn ndax ñoom ñaar la jikko gis baye mak chambi ñu di jikko gis kuy ñew nak soga ñew ba mu baxé ba mat ci ngay soga ñew ba mu baxagul meunul ñoño fi nekkon waaw sa motax khamsa dan joy sahra e chamine mbi tuddu sahra yuzakkiruni tulu'u shamsi sahra wa adhkuruhu bi kulli ghurubi shamsi wallahi loy joy sa chamine li muni jant bi mako joy lo jant bi ñu lay jant bi lu mucc do mu ni bu jant bi arrêté won rek baña fekkati baña so lutu mako joy waye fekk jant bi di fenk may fateliku bu jant bi matan fenk na moy takke fasam jël jasim wuti nonam ba fateliku ko tax masul bet non mukk masul teddu guddi mukk fexel non da fay bayyi fa yor yor bi tak mu gën ñu ni ko waw kor nak jamtu gu sobi mu ni musuma fateliko jamt di sop te yegul ci kaw tundu wa tal safara bu ko bëgg reer xamni reeru kaaya nga fofu ak foma na bok ba naruna ala alam naruna ala alam arab ko yi wax sama chamign li moy safara ci kaw tundu ba ku reer guddi gis ko ku bëgg reer guddi gis ko wallahi motax yi ci dess yep fo problème la yi ci dess yep fo problème la jigen mouru par force ak fo problème la di ma wax len ko legui fo problème pire la lutax naru regey bat naru regey bat gor gay mur kanama lutax ana kon gor ñi ñomit war nañu mur sen kanam lutax adala naru regey bat gor gay mur kanama ba mu tek en tout cas c'est tard moy anticiper à la présidence préservation d'hivernage particulièrement agité le PDS cherche à acculer le pouvoir yu yéme la ndax yonent bi ku meuna jangale la mi ngi nek suñu fitna ci kaw lolou ma doon tunji ci tiwawan lolou yonent bi wax kiko wax ni ko ce sédélé bi du sédélé ni ko ragal yalla te ni kako wax nit ku ñul la mu dal di bëgg indi nak sababu xaré mu mel na li ñuy wax jigen ni rek jigen nangam ñu dal di bëgg rek ni nit ku ñuul diinem matuko ndax yam ruqona min ad-din lay yonenti bi waxul mu ruqu sahmi min ar-rabiya ñak dekk baxul bëgg togn itam baxul ben baxul ci ñak dekk baxut ñu ni nit ku ñul bu duggé ci diiné genn ci waaw lu mata bañ xel
lu am solo la ndax Cheikh Hadj Malick daf dan wax ni manana li ñu tuddé tay racisme musu ci dugg mukk wante tan na tawat nak ni lutax nit ku ñuul kenn bëgg ko te bëggul bokk taxalon nako de mom Cheikh Hadj Malick nit ku ñuul lutax kenn bëgg ko te bëggul bokk taxalon nako de fofu nak ngay dëkk yamruquna min ad-din muruq as-sahm min ar-ramiyya kañu ko wax nit ku ñuul la sayon sax yow sayon sax waye liñu wax ci alquran yépp ba mu jeex nit ku wex lañu ko wax te yow bi rek lañ ni mom lañ da wax lo ci méré li ci alquran yépp nit ku wex lañu ko wax da téré wu ko muy dund nu ko neex yow mu bëgg la rek sosal ben waxit nga fas yene tej sa buntu di rusaka di metti lu num la ci fekk dama fekk nak kuñu bëggul ne bëgg bopam kuñu bëggul ne bëgg bopam nit ku ñuul bari na ñuko xépp wante bu xébul bopam rek mu baax dañ ca tollu bo de faral di génn di jël contact ak waa adduna bi seysaan léeg-léeg nga gis ñu ormal la ormay gan la waaye da ngay yëkk rek ni ñuulaay bi tax na ñu defe ne am na lu manqué dam ko yëg koy yëg dam koy xam waye rek fekk na li ci gën na nga yërëm na nga yërëm ki nga waxal waa te bañ ko naw na fekk ci yar ak xàmme nga àgg ci foo ko yërëm te bañ ko naw nit dana ci ag nit dana ag ci kuko xeb fekk na mu yeureum le waye du la mana naw mënul nek te yoy yep topoto sa bop le 11 sénégalais n'a qu'à se préparer en conséquence puisque le moral est encore solide topoto sa bop bu qualifier en terrain koutul yalla mu le bet pour topotol sa bop bu kudul yonent bi dou la mat yonent topotol sa bop bu budul alquran do gis tere lol moy mana tax nga tudd ko tet dañ wax li magul le dem boko dajul ta tej bopam rek doy na seuk waw tax ak yiwu mom ben rek bu yiwe rek bokku ci ñu yu ñepp ak fo mëna joggi bu yiwe bokku ci ñi yu ñepp bu yiwe te bokku ci ñi yiwati ñepp ak fo mëna joggi wa mata Seyidina Omar dafa nek ci ciono préparé ñay xaré ciono préparé ñay def ron ciono préparé ñi def budget ciono préparé gan ñi ñew tay bu nek ay bour di jaayante sek amirul mu'minin ci bir ciono bobu ben jigen chaako iko ya amirul mu'minin ayul manzari abha
ben jigen ni ko tar bu lay tital lan ngay gis ba mu mel non tar bu lay tital tax tar ñal muniko qusurum bayd fi hadaiq khudr muniko pale buñu wéxal ta ay ñax yu bes wërku pour won la ñom seen yitté ku se yitté nek ci yabal soldat ci ñu dem se yitté nek ci yabal policier yi ñu dem se yitté nek ci ñu préparer budget se yitté nek ci téru bour yi la pek ci jigen tax la tax bu gawé nonu ko tontu ko tontu bu gawé nonu melna ni mané nga lepp melna ni mané nga lepp wa ni ko qusurum bayd fi hadaiq khudr ñu ko sétal tabax bu wéx tal ñu laq ko ci biir garab yu wert bu dul won doomu ko ju lepp du ton da du ko tal wa amna ñeneen ñu ko jël wax ko waye mo ci jitu nak ko demé way kat bobu nek tugal dañu diko wax rousseau bind kat la way kat la jël nako waxate ko nonu way am na ku ko ci jëk dé wa modi Omar ibn al-Khattab té mom ci bir choono la ko waxé mom ci bir nos la ko waxé ku ben yoy ñep uti la won ni tiiné dina la jox ay nit yu nga xamni bo len jégué roy keneen dafa fekk nga sawar rek tiiné dina la jox nit ño xamni bo len jégué roy keneen dafa fekk nga sawar rek waaw façon bu nek yonenti bi indi nako ci façon bu nek umaraul mu'minina indi nako ci nga xamni l'islam dural na kaw fu ñu ñu mëna roy ba faw wa sabaqatu ila al-janna sabaqatu ila al-janna yonenti bi la ci walu teural démocratie sabaqatu ila al-janna ci walu teural démocratie gis nga dañu niko hamza sa bay gagn nañu ko daanu na mutti nañu ko sayyiduna hamza sa papa yow yorenti bi gagn nañu ko daanel nañu ko ray nañu ko butti nañu ko mu mel na dafa bëgg dëreuf ata ko reey ci moom am xale lu góor bu àgsi ni ko dagg nañu sama baaraam dagg nañu sama baaraam mu soog a nekk nit ndax ki bàyyam la wante ki jaamu yàlla bu am ndeyam ak bàyyam la kuusam rek ka tax mu xare ba ñu dakk baaraamam mu ni nañu wut baaraam la fàtte na Hamza mu ni nañu wut baaraam ci biir suuf si yindil ko ko ñu daw jeex baaraam bi jeex baaraam bi jeex baaraam bi jeex baaraam bi kenn gisu ko mu
ne sabaqatu ila al-janna wa sabaqatu ila al-janna kum yalla waxna yonenti bi ni ko kudde tedde ci lu melni li nga teureul yaramam du yaq dina xam yaramam ba mom lay tekki wané dara du ci yaq ki ñew ni ko dag nañu sama baram waxu ni ko dafa der dag nañu sama baram mu ni nañu dem wuti baram du wut ko wut ki suñu ko mu ni kon nak li yalla wax degguna baram ba nga ci aljanna di ko xaar melo yu mel non pour won nit ci bayyi keur bayam keur deyam fekk yalla namu ton ca yalla luko met la luko met la luko met la wata guddi ki mu jekk yek metti tu bop bu mu xamul ca fajar lani nagn ma yob ñu teye ko ci ñaari loxo yobbu ko bëcce sëkk yi mu taxaw ci fajar ci kenn ko sëkk yépp kenn di yëngul kennatu mu ni leen assalamu alaykum ak di leen di nuyu dëkk man muhammad ibn abdullah di jamu yalla kesse di yonent ak len di nuyu de yen ñi tudd fi de njubbe di tudd teerelu len yen ñi tudd fi de ñak kilifa teerelu len yen ñi tudd fi de gisu len kudul seen borom ak man mi mu yoon ci yeen kon nak momu fi indi mag len di yegal ni fan yu neew dana di len di yegal ni fan yu neew dana dik dal di delu teud jogatul lu do bañ ko ne wa jak jak ay xari ku nek ngay wut khalifa ku nek ngay wut khalifa mon ñu ni ñu ni ko jak jak ay tej ku nek ngay wut khalifa mu bëgg jup daanu ci kaw la ni nañ mo wutal juroom ñaari ndox ndoxi teen yu bokkul sottima ñuy di juroom ñaari ndoxi teen sotti ko ñu nañu takk bopp ñu takk mu nañ ñu yobbu ci jakk ci yobbu ko ci jakk ja nek li duggu ci kër kër je tax ñu xam ni am nga ku duggu ci walaay mu deg batu Umar ibn al-Khattab mu jite julit kuni ya Allah dalika wal mu'minun nak dok julit wa nak dok Abu Bakr na julit ci kanam wa dal muni lu xaw demaguma ngeen di xëccu ana lu xaw demaguma ngeen di xëccu ana lu xaw demaguma ngeen di xëccu ñepp rus ñepp rus mu wax lu ko neex ba mu delo nak niki yengu bi yengal nako tabarkallah mu commencé nak wax ja dinañu daldi indi da ak khaliba ak kayit bu bindal len luddul dañe tuddu
daw indi ko Umar ibn al-Khattab opposé ci diko bëgg jox dara bu bind rek musiba yam ndax al yawma akmaltu lakum dinakum jeexal na yépp lu mu ñuy bindé la ci lu nekkul ci al-Qur'an amul ku ko jox rek bu bindé musiba da def fever fi mu nek te ku fever nit rek soka bay ba ni mu wuy ci borom ba taxna ni mu joxe borom pas pas akam yek lo ko itam ni ko ken gënul ku dul sa borom lu ko upp solo amul wala ko ci duggé ba kenn ci yel na nga ñool yel na nga wéx yay xam sa bop bo xamé sa bop kula xamul it ka xam sa bop rek lo am solo la waye nak itam ay kilifa nu ko may ay kilifa nu ko may bi sirign ci juddogul ci bour yi amul won bo ko am ganu nit ku yax sax da nga nan ganu yaram la am yaram ganu yaram bana ku le gën fouf Serigne Babacar def na ko bes benn sutu yonenti bi ñew fi wextal kal wu tabarkal wextal yalla bi wu tabarkal ñew rek nit ñepp daw ni ko jitel jakk ci rek mo jité rek mu ni ko kan ñu ko gan la dé bu joggé benko mu ni nañu wax gan geek nit ñi yépp ni nañu selbal walay ndessa ñu ñepp selbal mu ni ko wax ku ni jité lo mu ni ko luma joxat ak ka dañ mëni na jitu mu ni ko gan nga gan bu yewi be ko gan nga gan bu yewi be mu ni ko ta tay bo leen jité su julli yaq seen julli yaq ndax musafir ba te musafir du jité juma ah pote sutu yenen ci biit musafir nga te musafir du jité juma ah e ko o ko xaw ko ko motax ñuy tekkale kilifa diine ak kilifa njabar njabar kilifa diine pir ak kilifa njabar pir dañu len di tekkale de kilifa diine pir yitem yep moy nga gëm yalla kilifa diine pir yitem yep moy nga gëm yalla kilifa njabar pir yitem yep moy nga gëm ko ba aha kilifa diine pir yitem yep moy nga gëm yalla kilifa njabar pir yitem yep moy nga gëm ko du ben ah xamna lu mata baye xel wallahi
te baye xel nit kenn du wété xam xamam waye rek ku ne am nga fo wara yam ndax ci 1979 am kilifa yu joge ci États-Unis ñew fi té am ñu gëstu neubu nak neubu di gëstu rek waye li ñu gëna gëstu moy mbiru sëriñ ci gëstu bo xamni nak téluul ci colonialisme dafa téllu ci dëkk nak xamna leen bari na ci wolere lool ku ci dugg xamna ko ku ci def ngir sa bakane xamna ko waye mom deful won ngir bakane du ngeustu pire dama ko don xaar mo agal bama xam wonu dajje mu waxa wax mbiru rew mi wax ni aju ci kilifa politique yi wax ni aju ci kilifa syndicat yi wax ni aju ci kilifa baykat yi yem fa ma xamni kersa la maniko wax ma serign ci waaw adja maniko wax ma serign ci muni tek bu mu yak ni ma dama ragal li dal sénateur ye ci amerique dal len fi maniko lolou moy la muni ma sénateur yi bu jëk fajj tos kare njabot mo taxone ñu nawleen way legi dem nañu ba sen bakkan foytu katfen ba legi dotuñu ay niti fajj tos kare ay niti wut katten pire lañu muni ma ngi koy gis ci serign ci ni ma te serigne kat man na nek serigne numu ko nexe te du wut katam oni man nañ ci baye xel mané ko lu meuta baye xel Cheikh Hadj Malik moko jikko wax ni ma num ko waxe mané ko def ni xam xam ku ni damay jang ndax am talibé genn nga ci ma jang pour am talibé né genn nga ci né ma sey pour am dom né genn nga ci né le seye gën dom jang gën talibé waaw sey mo gën dom xamul lool bu dom ñëwé nak di wess waye loolu sa yon neku ci jaamu yalla la jangit mo gën talibé yow kay fexel ba jang mokal rek defal sa jikko wala keneen topé ngir bëgg ci xam dara koku wess la waaw way taxula wona juk waye bo ne rek na jang ndax ma am talibé ni ñu top ko def nga musiba waaw yaq nga affaire ba motax ba bobles jay fallo te set ci cheikh al hadj malik xam nga bale bobles jay sidi ahmed si moko fal di ahmed seko defal campagne bu mu jeex tak ci bat rek dañu ni blaise jaña wote da fay def meeting cheikh hadj malik ni nañu am ñu ca dem deglul ma lam wax ca mbolo ñu dem ba delu ci ñuko nangam la wax mu ni jarna deglu bok jarna deglu rek Sidi Ahmed si dal di takku
xamne baat bobu bu fanane all rek aduna tukki wallahi bu genn ci mbedd ma ndar dañ ko daan ekku ngir jam bañu xey rek muni baatu mawdu bi du fanan all mupp bala ma fay blaze mi limuy wut bu am ba blaze gagné nak bu ñew ci Cheikh Hadj Malik niko digel ma muni ko digel bi de moy tuba bi yeesi ne ak yeen yeen ay sunu bok tuba bi yi sunu wolle yen ñi sunu mbokk wax ngeen ba nu bayyi sunu wëllere kon nak fexelen bu len dugg ci kam duggal lu ci waaw wa tax cheikh dan wax ni pouvoir li muy neex neex nit ki guggal ene pouvoir li muy neex neex nit ki guggal motax bu ko pouvoir sadit lo mukk jaru da nit ke gën pouvoir bi moko gën cheikh ko wax waaw ku bañon adala bugu ko bu